juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki lu toll ci juróom-ñetti fukk ak benn doomi aadama nag la ñu teg loxo fële ci diwaanu Ndar ñoom nag dañoo abboon rek wax yu Sénégal ngir wutal rek réew bu tugal den ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar coowal wàllum Sweet Beauté nag verdict bi ñu koy xaar benn fan ci weerum juin bi ñu dëgmal ba tax Aliou Dieng di ñu indil ci la nga xamante ni moo mën a tukkee ca boobule atte moo xam dañuy daan wala nag dañuy setal njiital Pastef lu mu si mën a doon ki nga xamante ni xam-xam màcc na ci wàllum yoon dikkaat nañu ci nu mu gën a yaatoo di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. tournoi UEFOA bay am fële ca Sierra Leone réewu Sénégal nag nga xamante ni seen ay at yi na ñaar fukk dañu daal di daan rek Guinée Bissau ñeenti bal ci dara mbokk yi lii lépp abu tënk la nees gis ñu yaatal. njiital Pastef Ousmane Sonko niki démb nag amal na ab live ginnaaw bi nga xamante ni amal nañu procès diggam ak Adji Sarr moom nag muy xam ne dina bàyyeekoo ca Ziguinchor ga mu nekkoon ñubbi siwaat rek fii ci Ndakaaru waaye nag day wéyal di amal désobéissance civique bi nga xamante ni moom la woote ba tax ñu samp ab laaj rek di laaj ëllëgu Ousmane Sonko ci langue politique bi lan lay doon tontu li ak Mamadou Sy Albert xam-xamam màcc ci wàllum politique. waaw bu mu nekk nii Sonko woote na désobéissance wante mënuñu wax ne que condamnation définitive bi dina am wala du am désobéissance civile bi moo d'ordre dafa woote que ni parce que moom situation ba muy dund ak militant Pastef yi ñu tëj des centaines et des centaines ay centaines de militants Pastef yi prison bi moom ñu ngi koy toppal loolu moo tax mu woote désobéissance civile en tant que leader et avec son parti avec ses militants. maintenant condamnation bi nag mënuñu wax ni dinañ ko condamné am déet juge bi rek moo mën a àtte mën na am condamnation définitive comme mën na am acquittement bi nag mooy que amul preuve juge bi mën na wax ni que man awma preuve que noonu mu def ko mën na nekk noonu yëpp mën na nekk aussi que juge bi il est dans le doute que affaire bi déglu na ñëpp am na dossier wante fi mu nekk nii mënul jël décision amul dara lu ko wóor donc loolu yëpp lu mën a am na bon ëllëgu Pastef nag ak Ousmane Sonko loolu moom mu ngi dépendre ci décision justice bi loolu benn la ñaareel bi mooy que Pastef ak Ousmane Sonko suñu nañu xeex bon léegi est-ce que xeex bi dinañ ci am ndam loolu nag mu ngi dépendre ci Pastef ak Ousmane Sonko mu ngi ci campagne d'opinion campagne politique est-ce que dina réussir loolu moom mu ngi suñu kanam pour ñu xam exactement ban chance wala ban avenir la Ousmane Sonko mën a am mais buñ condamné moom du bokk ci élection loolu moom avenir am foofu dina xaar lu yàgg 5 ans wala même buñ ko daanee 10 ans dina xaar 5 ans wala 10 ans loolu day yàq carrière politique bon mën nañ ko acquitter nag aussi mën nañ ko bañ a condamner fermement loolu aussi dina nekk ndamam loolu dina ko relancer sur le plan politique ci loolu moom su ko amoon moo gën ci Pastef pour ñu nekk vraiment un parti d'opposition avec un leader d'opposition loolu mën na ko indil résultat bu baax ci élection présidentielle 2024. ci mbir moomu sax la ñuy desandi ba léegi Ousmane Sonko ñu àtte ko par contumace Aliou Dieng di ab spécialiste xam-xamam màcc ci wàllum question juridique moom nag daal dina évoquer rek article 330 bu code pénal ci li nga xamante ni moo di voie de recours jëm ci condamnation maanaam daan bu amee ci ndodd Ousmane Sonko waaye tamit wax na ci li nga xamante ni moo di acquittement maanaam bu ñu setalee njiital Pastef moom mi la di Aliou Dieng jokkoon na ak Ibrahima Mansale ñu seetaanu commentaire. Ousmane Sonko di président parti bi di Pastef niki démb daal di amal première sortie am ginnaaw mooy jugement par contumace bi nga xamante ne def nañ ko ci affaire Sweet Beauté
délibéré bi ñu ngi koy xaarandi bés bi njëkk ci weeru juin jamono jilay kat ay spécialiste yu bëri ci wàllum yoon ana lan moo war a tukkee ci boobu lay atte. ci affaire bi bu fekkee Ousmane Sonko juge bi dafa constaté ne ci jugement bi mu vérifié xool apprécié décider à travers son intime conviction que ne wax dëgg yàlla Ousmane Sonko li ñu koy toppee laale na ci kooku juge bi day prononcer une décision également de condamnation et bu ko décider nag en même temps mën naa décider ce qu'on appelle par exemple un mandat d'arrêt mën na ko ordonné nga xam ne danaan Ousmane Sonko kat jox naa takk der yi ndigal fépp fu ngeen ko fekk jëli leen ma ko ngeen yóbbul ma ko kaso. nag bu ñëwee dans ce cas là moom am na possibilité mu ñëwal boppam constitué prisonnier wala gars yi jëli ko. ginnaaw ay sanctions yu pénal juge bi tamit mun na décider mu daal di koy acquitter. Aliou Dieng di juriste di ñu xam ne ni kat ñaari façon acquittement moo am. acquittement pur et simple mooy lan. nit ki par exemple ngi lay topp ci wàllu crime mais biñ gëstuwaat ci àtte bi ñu xool juge bi gis na ne wax dëgg yàlla amul benn loo xëy ni benn élément de boo xëy ni niru na ne njort na ne ci leen lay toppee par exemple yaa ko def kooku dañ lay acquitter purement et simplement parce que taxawoo ci laale woo ci acquittement nag su bénéfice rut mooy daanaka daal wax dëgg yàlla moom leerut waaw parce que dañ li ñuy wax naan droit pénal droit de certitude la dafa war a leer. acquittement bi nag bu ñu fekkee dañ ko juge bi da ko prononcé que ce soit mooy acquittement pur et simple loolu acquittement su bénéfice nit ki kat wax dëgg yàlla dañ koy bàyyi mu ñibbiwaat. wante nag su fekkee ni dañ ko daal di tëj kaso am na article bi nga xamante ne mun na cee basé wu ngir réclamer lii di innocence am. bu ko constitué également prisonnier nag ci biir prison bi mu nekk noonu foofu mën naa si ko def appel loi bi nag da koy may mu def appel parce que appel boobu ñi ngi ko tënk ci article 360. du code de procédure pénale mu ne képp ku xëy ni de daan nan la daanu kaso ci en matière de crime am nga possibilité nga def appel ci benn délai boo xëy ne bu fukki fan ak juróom te ñii ne ñoo mën a def appel ki nga xam ne moom lan daan wala ki nga xam ne par exemple mooy victime bi mooy ki nga xam ne dañ ko cee lor moom mën naa def appel mais appel bi day concerne tout simplement dommage intérêt bi loolu am na ministère public bi am na possibilité également mu def appel bu fekkee gis na ne juge bi lim prononcé wu xawuta dal xelam quoi. Ousmane Sonko ci fan yi ñu génne décidé na lii di désobéissance civique ci wàllum yoon ni ki dem ba ci bëtu Saalum réew mi ci kanam ay militants wala sax ay sympathisants annoncé na lii di retouram fii ci Ndakaaru ci fan yi di ñëw laata verdict bu juge bi. makkaanu jëriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome ba nekk ca diwaanu Touba dañ ko rek song ak ay cocktail molotov Baba Ndiaye mi ñu jàpp ne rek loxoom laale na ca boobu le mbir yoon daal dina ko teg loxo rek ba niki démb daal nañ ko defeere fële ca parquet ba Baba Ndiaye nag ñu jàpp ne rek kenn la ci ndaw GPS Pastef ya nekk ca diwaanu Touba moom nag police bu commissariat bu Ndamaatu daal dina ko rek teg loxo jébbal ko enquêteurs yi waa division des investigations criminelles. ñu àddu wax ci leneen brigade bu recherche bu gendarmerie bu Kër Massar daal dina teg loxo ñett ña nga xamante ne dañu njott na rek laal nañ ca lakk ga amoon ca dépôt bus Dakar Dem Dikk fële ca Kër Massar ginnaaw bu ñu ubbee ab l'enquête nag yooyu la ñetti doomu aadama kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Fally Sané keneen ki Yaya Coulibaly keneen ki nag Ali lañ koy wax alias Jacques Diatara. bu ñu sukkandikoo si suñu naataango ya nekk ca Libération yi xamale boobu lay xibaar ñett ñi nag ñu ngi nekk ñu placé sous mandat de dépôt ki ko def nag mooy juge bu premier cabinet bu Pikine Guédiawaye li ñu leen di toppe nag bokk na si ñu dajaloo rek di def naka su dul noonu wala sax ñu bokk ci ab participation mouvement insurrectionnel wala sax lakk alal ja nga xamante ni état bu Sénégal moo ko moom. ci fàttali rek guddi fukki fan ak juróom jàpp fukki fan ak juróom benn ci weeru mai laata rek ñuy amal ouverture procès Sweet Beauté ay nit rek la ñoo daal di rek songoon Dakar Dem Dikk ba nekk ca diwaanu Kër Massar ba jot fa lakk lu toll ci téeméeri bus ak benn ya nga xamante nag ñoo gaare woon ca boobule dépôt. ñu àddu wax ci woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko woon sàkku rek moom mi lee ba léegi jógul ci lu ni mel ni ki démb te ndaje bi mu doon amal ak jëriñ yi xam na ne nag bés bi nga xamante ne la ñuy door yooyu lay waxtaan muy fanweeri fan ci weeru mai bi ñu dëgmal ba tax askan wi yëy yàbbi ci mbir mu ni mel ñu teelu reportage bi ñu si asubal de amal ak Emmanuel Sarr.
ci conseil ministériel bu amoon démb sa palais la njiitu bu réew mi di monsieur Macky Sall xam la ne dina amal ab dialogue national maanaam toog sottante xalaat ci lu soxal jàmm ak naataangi réew mi appel dialogue boobee dina am talaata xemoo ko fanweeri fan ci weeru mai bi ñu ne. am réew dañ koy waxtaane xam nga dialogue bi am na ay termes de référence. je pense que ne bu ñu ko envoyé teelee envoyé gars yi je pense que dinañ waxtaan. mais bu permettre gars yi ñu ñëw mën a wax ak moom si leen naqari nan dem wax ak moom. mu nekk ab dialogue bu ñu njortu ne ñenn ci opposant yi duñu fa teew ndax ab stratégie bu njiitu réew mi nar la. ñaata Sénégalais dañ jàpp ci kaso yi manifestation yeeg yooyu te yëpp ay ndaw Ousmane Sonko lañ. gisuma ko mën a en fait parce que ñëpp a ngi wax chef du religieux yaa ngi wax ku nekk a ngi wax en fait mais Macky Sall bu ngi jàpp mu jàpp di doxal def procédure am nu mu waree. ku wax dialogue wax ci lu soxla jàmm waaye dialogue bile fu ñu ko àpp doon na ay guddi yu xaw a lëndëm te dara waralu ko lu dul procès diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko te verdict bi nara am fan wu njëkk ci weeru juin bii ñu dëtmal. bu d'accord ne dinañ dem dialogue waxtaan ci lépp je pense que ne procès bi sax heure bi du nekk bésam dégg naa le maire Barthélémy Dias le maire de Dakar mu ne moom d'accord na pour dialoguer. mais condition mi dialogue moom président bi xam na ko moom xam na ko léegi nañ leen may chance déglu leen bañ dem ci dialogue ba xam lan lu ñuy wax. solo soy dialogue bi nar a am ñaari semaine lu ñu fay waxtaanee bokk na ci sottante xalaat ci lu jëmal dëkk bi kanam ndaxte nemmeeku nañu ci lu yàgg discours politiciens yi dafay doon ay discours yu dul jëmloo réew mi kanam waaye it tamit ba tey appel dialogue boobee am na ay parti politique yu lànk teew ci dialogue national boobee. ca conseil des ministres bi mu doon amal niki démb njiitu réew mi Macky Sall daal dina rek fàttali ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum pouvoir public ngir ñu saytu rek lépp la nga xamante ni ay ressources la yu bàyyeekoo ci wàllum pétrole rek naka la ñuy def ba mu mën a dem ci budget bu Sénégal njiitu réew mi Macky Sall naka noonu fàttali na ab création ngir ñu samp fonds intergénérationnel maanaam fonds ba nga xamante ni dina jëriñ génération yi nga xamante ni ñoo ñëw ci réew bu Sénégal boobu les fonds nag daal dina ko confier rek waa FONSIS ci njàppandalu benn mandat express ba nga xamante ni état bu Sénégal dina ko samp ca boobu ndaje tamit njiitu réew mi Macky Sall daal dina ñaax rek jëwriñ ñu dénk wàllum pétrole ak énergie ngir mu mën a waajal beneen ab section de secrétariat permanent jëm ci comité d'orientation stratégique bu pétrole ak gaz te ñu rek daal di si boole bépp partenaire bu réew bu Sénégal wala sax état bu Sénégal moom njiitu réew mi Macky Sall xam na ne mooy président boobu leen ndaje réew bu Sénégal nag ci njeextalu at bi rek dina bokk ci pays yi nga xamante ne nag dañuy mën a nekk ay producteurs naka noonu ay exportateurs yu hydrocarbures. maa ngi leen ko doon junj ca bopp xibaar yi lu toll ci juróom-ñett fukk ak benn nag ci ña nga xamante rek dañoo jëloon wax yi nga a wutali fi nga xamante ni moo di tugal ñoom naka nañ leen teg loxo fële ci diwaanu Ndar Géej ba tax ñenn ci askan wi di yéey yàbb ci li ni mel bokk na ci rek li tax ndaw yi jël wax yi nag wutali bitim réew li nga xamante nag moo am ci réew bu Sénégal ba tax suñu ay ndaw defal nañ ci ab reportage Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr. at mu jot ay junney bakkanu doomu aadama ñooy des ci géej gi ndaw ñi ñooy ëppul ñu ciy loru ñoom ñi jubali bi ci réew ngir tekki. phénomène gaal yi moom bon lu fi yàgg la lu mu ngi fi mais je pense que ne ñàkkum xëy si ndaw ñi moo ko gën a indi. jeunes yi ñoo si gën a sonn parce que dañ doon ñu gëmloo ne boo jàngee da nga am liggéey mais da ngay jàng ba pare doo am foo liggéeyee déposé say diplôme mooy loolu. boo ko xoolee da ngay dem ba à un temps da ngay mujjee profité jaay sa bakkan pour dem wuute li ngay dundee sa jaboot te ne ko di liggéey sa famille di la xaar. fii ci Sénégal lu toll ak juróom-ñaar fukk boo jël ci téeméer bu nekk di ay ndaw amuñu xëy ba tax na dañoo mujj sax découragé. waaye ndaw lii di Ibrahima Gueye di ab jeune entrepreneur yor boutique am fële ca Yoff yaakaar na ni solution baa ngi ci réew mi. dinaa déposé bu ma dégg yu mel noonu dinaa déposé mais par la suite du ma ci am réponse bi ma ci am daal du am suite du am dara te comme dëkk ñun suñu propre moyen la ñuy demee yàlla ñuy suturaal ñu ngi wax alhamdulilah. ci lu gaaw nguur gi war naa doxal programme xëyu ndaw ñi pour ñu bañ a dem mbëkk ji ci géej gi. mais may interpellé état bu baax a baax lii ñoom la
lii ñoom la bu ñu amee nañ xoolaat seen politique de social bi ñu def si ndaw ñi bu ko defee dinañ am leneen loo xamante ne nii du nekkati affaire u gaal. bu ubbi woon créer ay entreprise ndaw ñi dañ fiy des liggéey parce que liggéey la ñuy uti fi ñu jëm kon bu ñu amee fii liggéey dañ fiy liggéey. bu fekkee dañ ne ay financement dafa am nañu xool ñi nga xam ne mooy ñi koy yellool ñu jox leen ko parce que booy bëgg nañoo liggéey de liggéey mu ngi fi boo yaa ngi rey seen bopp parce que da ngay gis ku xëy 6 heures du matin 21 heures lay tëdd bu ñu dikkee ñu naan liggéey am na fi mais booy dañu amul ñu leen appuyer. ca Saint-Louis ñii di waa section recherche ak marine nationale jot nañoo teg loxo lu toll ak juróom-ñeent fukk ak benn doomu aadama yu doon bëkk ji ci géej gi ci guddeeg altine jàpp talaata. fi ci Sénégal tension politique yi tax na ba ñu fàtte li gën a nekk farata jamono ji lu ci mel ni xëyu ndaw ñi. ñu àddu wax ci leneen ñetteelu forum africain ñel wàllum industrie culturelle ak créative doon na niki démb niki tey nag Youssou Ndour jël na kàddu ca boobule cérémonie moom sax muy xam ne bi le forum ab occasion la rek ngir dimbale ndaw Sénégal yi rawatina yu Afrique yi ngir ñu mën a am xëy moom nag mu ngi ñaan ngir bile forum jur ay njeexintal yu mucc ayib ci réew bu Afrique ñu teewlu kàddu Youssou Ndour mi nga xamante nag moo jiite fondation Youssou Ndour industrie culturelle ak créative. forum bi nga xam ne ñi ngi koy am fii ci Ndakaaru nekk na forum boo xam ne dafay wax ak Sénégal waaye dafay wax ak Afrique yëpp ndax Afrique yëpp ñoo bokk même problème bi. forum boo xam ni convergence la maanaam daje la experts yi ñi nga xam ni que dañu seen xam-xam dafa màcc ci wàllu industrie culturelle et créative. dañ fiy daje ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo koy financé di ci def koom-koom pour mu mën a jur dañ fiy daje pour waxtaan pour seet nan la ñu mën a yokkee pour mën a arriver ak sunu objectif bi nga xam ne dañ ko am ñun ñëpp. fi mu ne nag histoire Afrique benn question rek la ñu am nan la ñu mën a def ba nit ñi retrouver seen dignité mooy maanaam gis nañ ne que Afrique lu ëpp ci population bi. amuñu sax lu ëpp 20 fukki at ak juróom kon nag loolu question bu mag la boo xamee ni que war na posé wu ci ñëpp te maa ngi encouragé képp koo xam ne ñëw nga ci forum bi pour waxtaan yi nga xam ne dañ ko war a am ñu amal ko bu baax a baax que bu ñuy jóge ci forum bi tamit ñu jóge fi ak ay résultats yoo xam ne que am na solo. maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal que ne forum bi nga xam ne ubbi nañ ko tey mu jur ay njariñ pour Sénégal pour Afrique waaye pour ndaw yi nga xam ne que ñoo nekk ci Afrique yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. woykat bi di Tina Turner génn àdduna niki démb nag ay atam toll woon ci juróom-ñett fukk ak ñett bu ñu sukkandikoo ci RFI mi xamle boobule xibaar. légende américaine rock and roll nag dooroon na carrière am ci ati 1950 fële ca États-Unis ci ati 1960 nag la ko Ike Turner gën a xamle ak waa dëkk bu États-Unis ginnaaw sax bi nga xamante ñoom ñaar sëy dox na seen diggante ba ñu rek mujjee tàggoo moom mi lee di Tina Turner rek daal di tàmbale carrière soloom ci ati 1970 moom mi la nag def carrière bu am solo bu mucc ayib rawatina ay way ya nga xamante ni àdduna bi yëpp xam nañ ko yu ci mel ni Proud Mary, What's Love Got to Do With It wala sax The Best. gaynde yu Sénégal yu ndaw yu jigéen ñi seen at yées ñaar fukk dañu daan niki démb fële ca Sierra Leone équipe bu Guinée Bissau ñeenti bal ci dara boobule match nag nekk première journée tournoi féminin ci boobule catégorie match ouverture bi nag mu ngi doxoon ci diggante Guinée ak Sierra Leone ñaari équipe yooyu sax dañu témboo ku nekk benn bal dugal sa morom loolee sax di édition bu njëkk bu tournoi féminin Union des fédérations ouest africaines de football zone A ñi nga xamante ni seen ay at yées na ñaar fukk yooyu nag ñeenti réew rek lañ fa daal di jël bokk na ci Guinée Bissau Sierra Leone ak réew bu Sénégal. ñu wax ci wàllum tàggat yaram doole ko ak coupe du monde U20 ba am fële ca Argentine gaynde yu Sénégal nag niki démb dañoo témboo ak Israël ku nekk benn bal dugal sa morom Israël nag mu ngi égaliser ci 80e minute ba tax ki nga xamante nag mooy tàggat xale yi di Malick Daaf moom nag kontaanul dara ca boobule résultat ñu teewlu kàddu yi Malick Daaf ak milieu terrain sénégalais bi nga xamante nag moo dugal but ba di Pape Demba Diop ci micro fédération sénégalaise bu football. waaw sant yàlla rek
peut-être dugaluñu quoi dañoo manqué occasion yi mais sant yàlla dinañ jéem a def le tout pour match bi di ñëw luñ dal ne buñ dalaat parce que mën naa ne ñaari match yëpp ñoo ko dominé bi ñu am defet bi ñu am nul yàlla baax na bii di ñëw yaakaar naa ne dinañ si mën génn incha allah. di sant yàlla rek parce que football moo mel noonu après une victoire un match ou une défaite toujours nit war na delloo xelam ci yàlla mais je pense que bu ñu amee njàngat ci match bi ñun ñoo perte 2 points parce que match bi li ñu créé ci ay occasion dafa bëri surtout premier mi-temps parce que bëri na situation yoo xam ne bu ñu li si doon tuuti mën nañu appliqué wu dugal ko mais malheureusement defuñu ko deuxième mi-temps aussi on a fait des changements il y avait un mieux dans le jeu on a continué à presser à pousser on a eu des occasions on a pêché encore dans la finition après on s'est fait prendre par l'équipe adverse en contre-attaque on prend un but sur notre temps fort on a continué à pousser on a égalisé on a remis les pendules à l'heure mais je pense qu'il faut avoir beaucoup de regrets parce qu'il y avait largement de la place pour gagner et prendre les 3 points mais il ne faut pas trop les en vouloir c'est des jeunes joueurs qui doivent progresser encore il faut être serein et calme apporter les correctifs et préparer la finale de samedi qui va être un match capital pour nous. boobule élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen jotaay xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam.